xamante ni nabasa dafa sànni li ba'di ma ñeel lenn li nga xamante ni taqaddama jiitu na su boobaa de yaxsuru dafay perte fi daari ni ci àdduna ak alaxira in kaana nem nekkoon na axasa jàppoon ci wérdu bi. koo xamante ni condition yi ñu wax ci wérdu bi moom faalewu ko, moom yoonam nekkul ci condition yi, moom daal daf koo sànni. waaw condition yi yoonam nekku ci, mu ne su boobaa moom dafay dog ci tarixa bi, maanaam dafay perte àdduna ak alaxira. mooy nag wasal waidu bi la tëkku xaalahu wax na ko xayrul wara gën ci mbindeef yi, wax na ko li cheikhina ñeel suñu sëriñ bi Seyd Cheikh Ahmad Tidiane yaqazatan ci ñàkk nelaw, wax ko nii jahratan bila mira ci lu amul benn werante. mu ne nag waman koo xamante ni nag yersub dafa tuub min fi alihi ci jëfam, te mooy charte yi ñu waxoon yëpp mu xotti ko, ni ki mu jàpp ci beneen, maanaam mu jàpp ci wér ba mu yàgg mu teg ca beneen, waaye mu jékki-jékki benn moment mu tuub. moo tax mu ne la man koo xam ne yetub dafa tuub min fi'lihi ci jëfam, wayan damu te mu réccu su mayu jeddi du topp mu yeesalaat ak tariqa bi, kooku de yes la mu dana mucc. waaw ndax nit mën na juum, waaye nag tariqa bi tëjuñu buntu yërmande yëpp. bu fekkee da nga juum su boobaa da ngay yeeslu rek bu wàcc la nga doon def, su boobaa itam yaa ngi waat ci biir tariqa bi. waaye nag su fekkee defuloo ko bàyyi yow condition yi ñu la wax ci tariqa bi di def lu la neex, su boobaa da nga torox àdduna da nga torox àllaaxira. mu ne lii mooy wax ji nga xamante ni daf ko jëree ci jawahirul maani, te mooy wax ji nga xamante ni Seydina Cheikh wax na de wa man axada hada al wirda wa tarakahu tarkan kulliyan aw mutaxaawinan bihi xalat bihi uqubatan wala xalat bihi uqubatun wa yatihi l xalaaku. moom Seydina Cheikh nee na képp koo xam ne jàpp nga ci wérd bi mu bàyyi ko, moo xam bàyyi complètement la wala daf koy doyadil, ni ngi di toog ci ay fauteuil di wérd di fo, maanaam di seetaan télé di wérd yu mel noonu, maanaam ñàkk jox respect wérd bi. mu ne kooku Seydina Cheikh nee na dana am mbugal moo xam ne dafay wàcc ci moom te itam dafay alku. mu ne wa haza ixbaaran min sayidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam li cheikhina radiallahu anhu. mu ne lii nag information la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax Seydina Cheikh radiallahu taala anhu. wa nafsuhu sallallahu alayhi wa sallam kullu man axaza alayka zikran qul lahu fi wasiyatika lahu zikruna hada azimun wa iyakum wa tafritu fihi wa iyakum wa tarkuhu li anna salata ala annabii azimatun wa hiya baabul kamali wa hiya al madxalul azam wa man tarakaha laa yajidu baaban min gayriha yadxulu alayhi. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax Seydina Cheikh ne ko képp koo xam ne jàpp na ci yow wérd bi, wax ko de boo koy dénk ne ko wérd bi wérd bu mag la, maa ngi lay wattandikuloo nga koy sàgganee wala nga koy wàcc. ndax salaatu ala nabi mbir mu màgg la moo xam ne mooy buntu bi ñuy jaaree pour jot ci bépp maqaama boo xam ne maqaama bu mat la, te itam mooy dugguwaay bu mag bi. képp koo xam ne wàcc nga ko, wàcc buntu boobu doo am beneen buntu boo xam ne ca ngay jaaree ngir mucc, ndax da ngaa wàcc salaatu ala nabi. moo tax ki lay wax naan la wéru tijaan dama ko jàppoon bàyyi ko, kooku da ngay attirer attention am ci lenn, mooy baatu wér du baatu arab la. tijaan moom même chose, bu ko defee du xam li muy wax, da nga naan ko yow da nga ni woon nizar nga ci yàlla ne bés bu nekk da nga jàng astaghfirullah téeméer yoon, salaatul fatih téeméer yoon, laa ilaha illallah téeméer yoon, nga def ko suba ak ngoon. ne woon yàlla da nga wasifa lu mu néew benn yoon par bés, boo xam ne da nga ca jàng astaghfirullah al azim allazi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum 30 fois, jàng ca salaatul fatiha 50 fois, jàng ca laa ilaha illallah téeméer yoon, jàng ca fukki jawharatul kamal ak ñaar. àjjuma itam nga def xadara, nga def xëyle la, loolu yëpp da nga koo nisaroon ci yàlla ne ko di nga ko def taqoo ko ak sa giiru dund, léegi nag wàcc nga ko. waaw lii koo ko wax dana comprendre ne xamagul li muy wax sax en réalité, parce que nisar la bu sérieux nga jàpp ko ba mu neex la nga ni wàcc naa ko. su boobaa soo wàccee salaatul fatiha dañ lay laaj salaatu ala nabi boo ko bàyyee ci place am lan nga fa mën a def te mu gën ko. soo bàyyi laa ilaha illallah dañ naan la soo wàccee laa ilaha illallah ci place laa ilaha illallah lan nga fa war a mën a teg te mu gën ko. su boobaa kon da ngay nekk koo xam ne waaw fa buhita allazina kafaru. mara tijaari bi baaba wax ne kadaka fi'lu ma bihi lhaadi amar wa tarku ma anhu nahana wa zajar. mu ne bokk na ci maanaam condition ki nga xam ne dafa jàpp ci wérd bi, kazaka niki noonu fi'lu ma jëf la nga xamante ni amara digale na bihi ca jëfee loola alhaadi aji gindee ji te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne itam wa tarku ma ak wàcc la nga xamante ni naxaanaa tere nañu anhu wëris loolu wa zajara te mu jàjje ci yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko yëpp mu wattandiku ko, yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
digal nañu ko yépp mu def ko. taxziruhu kaana min al qalbiya linnaasi aksara min al jaliya. mu ne taxziruhu maanaam wattandikuloo gi Seydina Cheikh radiallahu taala anhu doon wattandikuloo taalibe yi kaana nekkoon na min al qalbiya ci bàkkaari xol yi maanaam ci pas-pas yi linnaasi ñeel nit ñi. maanaam kon taxziruhu wattandikuloo gi mu doon wattandikuloo linnaasi ñeel nit ñi kaana nekkoon na min al qalbiyati ci wàllum xol loo xam ne ak sara moo ëpp minal jaliyati ci wàllug lu feeñ. maanaam Seydina Cheikh radiallahu taala anhu lim doon tereloo wattandikuloo nit ñi ñu maanaam ay mbir bokk na ca mbir yëpp lu ëpp lam doon tere mooy mbir yañ jàpp ci seen xol. te loolu boo demee ci rawdul muhibbil haani bu Seyd Muhammad ibn al-Mushri wax na ko fa. ndaxte mbirum xol yi mooy yi nga xamante ni nit ki su ko jàppee nekk ca moom day considérer ni taalibe tijaan la te fekk dog na ci tarixa bi ba pare ànd ak di ma ngay jëf. alors que ki nga xamante ni day def bàkkaar yi feeñ bàkkaaru zahiri kooku xëy na mi ngi ci tarixa bi ba léegi. ñaar ñooñu loolu mooy seen différence. waaw kii mën na nekk ci tarixa bi ba léegi di def ay bàkkaar yu feeñ waaye pas-pasam baax na. waaye keneen ki moom dafa nekk ci tarixa bi mais pas-pasam baaxul parce que moom par exemple moom gëmul ne Seydina Cheikh radiallahu anhu moom mooy xatmul awliya. su fekkee gëmu ko kooku du jariñu ci Cheikh na Tidiane radiallahu taala anhu. wala bàkkaar yoo xam ne mbirum xol la mooy mbirum pas-pas rek koo xamante ni tawhidam baaxul par exemple kooku mënta nekk taalibe Tidiane ndax du nekk jullit bu baax déjà. kon nag mbirum xol yi moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu moom ci mooy yàlla yooyu di nekk ci xol nga xam ne xaqiqatan ci aalamul xayb la bokk yooyu la doon gën a wattandikuloo nit ñi que mooy yàlla yi nga xam ne dafa feeñ ci cër yi. mu ne ngir li kaw ni xaa ngir seenu nekk ñoom xafiyatan di lu nëbbu min fi'lihim ci seen jëf ñoom taalibe yi ndaxte yooyu ngay jëf ci sa xol yooyu lu nëbb la nit ñi duñ ko gis. kon nag moom yooyu daf ci daan sonn loolu ngir wattandikuloo leen ko. moo tax ni ki noonu max zajri yi ànd ak nag jàjj gi mu leen doon jàjj an kulli ma masiyatin ci bépp mooy yàlla rek Seydina Cheikh daf ci doon jàjj nit ñi. lii ku ko dégg dañuy bañ nga dégg ko defee ni kon mbirum xol yi rek boo ko lijjantee mbirum biti yi jarul lijjanti comme ni ko nit ñi di waxee léegi nga xam ne dañ naan sama xol rafet na rek kon yàlla xol yi lay fay. bu ko defee Seydina Cheikh daf daan teraloo nit ñi maanaam mbirum mooy yàlla ci biti ak ci biir. mu ne nag wa shaddada tahdira fi lazin taqal an nabi kawnuhu yuhbitul amal. boo defee kawnuhu xëcc ko rek way bi dafay dem danga naan ani nabi kawnuhu yuhbitul amal. mu ne wa shaddada daf daan dëgëral at tahzira wattandikuloo gi fi lazi ca la nga xamante ni intaqala toxal nañ ko ani nabi yi bàyyeekoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kawnuhu nekkuk loolu yuhbitu di sippi al amala jëf. mu ne yi nga xamante ni daf ko daan wattandikuloo yi ci ëpp mooy yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne yii ku ko jëf yàlla dafay effacer sa jëf yëpp maanaam dafay yàq sa jëf yi. te loolu ba ca jiitu mooy bokkaale képp ko xam ne bokkaale nga yàlla dafay maanaam sa jëf yëpp day màbb ak yeneen yi yooyu yëpp nag mu ne moom la daan surtout yooyu la daan gën a jox priorité mooy li nga xam ne soo ko defee rek sa jëf yëpp day màbb. nit ki koo xam ne da ngaa ñàkkee teggil yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku sa jëf yëpp day màbb. mu ne wa kaana yughri bi furudil ayni li kawniha hiya asaasu diini. mu ne wa kaana nekkoon na yughri di xiirtal bi furudil ayni ci faratay jëmm yi. furudil ayni mooy yi nga xam ne moo war jëmm ju nekk kenn mënu ko defal kenn moom Seydina Cheikh daf daan xiirtal nit ñi ci yooyu. li kawniha ngir nekk yi ñu nekk hiya yooyu asaasu diini di fondement diine. ndax yi nga xam ne nit ki daf ko war a defal boppam lu ci mel ni julli lu ci mel ni woor lu ci mel ni azaka lu ci mel ni dem màkka lu ci mel ni seede ni yàlla kenn la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko yónni baat yooyu muy seede loolu kenn mënu ko koo defal. su boobaa Seydina Cheikh yooyu daf ci daan sonn lool di wax nit ñi ñu taxaw ci bu baax. ma kawnihi yughri bi kulli amri ata ani nabii aw fi zikri. mu ne ma kawnihi ànd ak nekk gi mu nekkoon moom Seydina Cheikh yughri di xiirtal bi kulli amrin ci bépp mbir moo xam ne ata dikk na ani nabi yi bàyyeekoo ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam aw fi zikri wala mu ñëw bàyyeekoo ci alquran lépp moom Seydina Cheikh daf ci daan xiirtal nit ñi. wa bil mukaffiraati lil zunubi wa bil mutahhiraati lil qulubi. mu ne doon na xiirtale itam wa bil mukaffiraati ci yi nga xam ne dañuy effacer dañuy far li zunubi ñeel bàkkaar yi wa bil mutahhiraati ak ci yi nga xam ne dañuy maanaam dañuy laabal lil xulubi ñeel xol yi.
bil mukaffiraati yi far li zunubi ñeel bàkkaari wa bil mutahhiraati ak yi nga xam ne dañuy laabal lil qulubi ñeel xol yi loolu yëpp moom Seydina Cheikh radiallahu anhu daf ci daan insister mooy nag waman alayhi katabal majinu fa laysa laziman lahu tajdidu waman koo xam ne kataba dafa waral bàkkaar al majidu yàlla mi aji tedd alayhi ci moom kooku fa laysa laziman déet muy loo xam ne dafa war lahu ñeel ko at tajdidu ab wala nga ne fa laysa tajdid maanaam di yeesal wérdam nekk loo xam ne laziman lu war a taqoog lahu ñeel ko la wala nga ni laziman lu war a war la lahu ñeel ko koo xamante ni yow da ngay mooy yàlla moo dogal ci yow ne bàkkaar bi di nga ko def ndaxte yàlla mooy faal te mooy faayil bi tam moom kese mooy kiy def léegi nag bu fekkee yàlla dafa dogal ci jaam bi mu def bàkkaar boobu du tax mu yeeslu su fekkee bàkkaar yi feeñ la bàkkaaru zahir yi boobaa du tax mu yeeslu mooy comme koo xam ne par exemple dafay jël wérdi bi waaye day nuyu jigéen wala koo xam ne dafa jël wérdi bi waaye maanaam day def riba wala koo xam ne maanaam day def yu jubul daal loo xam ne bàkkaar la kooku def yooye muy def bàkkaar du ca def benn tax ñu ne ko dangaa war a dem yeestu ji déedéet kooku dafay tuub kooku tuub lay def kon nag li mu wax ne tajdid bi waxul tajdidul tawbati li ci jubu mooy tajdidul wérdi beesal wérdi bi moom waru ko li ko war rek mooy mu beesal tuubam nag moom di tuub ci yàlla bés bu nekk di jaan yàlla mu jéggal ko te itam yàlla daf koy nangul taalibi tijaan yàlla daf leen nangul waaye nag warul tax kenn wóolu pexeb yàlla sukkandiku ci def lu la neex comme ni nga xamante ni noonu lañ ko waxee woon kon nag loolu maanaam ñu bëri war nañ ko bàyyi da ngay gis ku ne day yeeslu parce que dafa def bàkkaar waaw koo xam ne def benn bàkkaar moo tax ngay dem yeeslu bàkkaar taxul incha allah yooyu dinañ ko gis ci kanam moo tax at-Tijaani ibnu Baaba dellu wax ne kaza salaatu bi shuruuti allati qad qurirat fi kutubi ahli sunnati iyaaka wa naqra diiki la tafal li kawnihi salaata mubtila mu ne wasalli ma jamaatin sunniya iyaaka ma al bid'iya fala tusalli xaala xalfa munkirin inkaaruhu azim bihi min munkarin mu ne kaza niki noonu asalaatu julli bi shuruutiha ci sharti julli ya allati ya nga xam ne xat qurirat saxaleef na leen fii kutubi ahli sunna ci téere ñooñ sunna yi iyaaka maa ngi lay wattandikuloo wa naqara diiki ci cofu ginaar maanaam julli koo xam ne sujjóot yi da ngay mel ni kuy sëgg rek ginaar guy cof di siggi nga xam ne sujjóot yi doo ca def la ca war mu ne nag laa tafal bul def loolu li kaw ni yi ngir nekk gi mu nekk moom di gaawantu julli gi di cof di siggi te mënoo sujjóot correctement loolu dafay nekk mubtilan du luy yàq asalaata julli ji koo xamante ni moom dafay julli koo xam ne sujjóot da day mel ni ginaar guy cof loolu dafay yàq julli moo tax mu ne loolu maa ngi la koy wattandiku loolu wasalli na nga julli ma jamaatin ànd ak mbooloo moo xam ne sunniyatin mbooloob sunna la ay nitu sunna ngay àndal te buñ ko waxee mooy achaira yi ak maturidi yi wahabiya yi kenn waxu leen ak yeneen kuréel yu bëri yi nga xam ne ñoo fi dàq coow ñooñu kenn waxu leen ñi ñuy wax mooy waa sunna ci boppam iyaaka maa ngi lay wattandikuloo maal bidaiya maanaam ànd ak kuréelu bidaay nitu bidaay maa ngi lay wattandikuloo nga julli ci seen ginnaaw falaatu salli bul julli mu ne xaala moom Cheikh na Tijaani moo wax ne falaatu salli bul julli xalfa munkirin ci ginnaaw diingatkat koo xam ne dafay diingat tarixa bi wala muy diingat Seydina Cheikh mu ne bul julli ci ginnaawam ndax kooku de inkaaruhu weddeem diingat gi muy diingat tarixa bi ak di diingat Seydina Cheikh azim kaawteefu màgg bihi ñeel na diingat googu min munkarin ci lu ñuy diingat moom itam koo xamante ni moom dafay diingat tarixa bi inkaaram boobu mooy loo xam ne moom la ñu war a diingat kon nag koo xam ne noonu la mel bul julli ci ginnaawam bul topp ci ginnaawam te loolu daf ci war a am fayda war nga laajte koo xam ne dafa bañ Cheikh na Tijaani bul mës a julli ci moom ak ku mu mënti doon nag moo xam dafa am daraja moo xam amul daraja kooku kenn warul julli ci ginnaawam moo tax al-Arabi ibnu Saih wax ne wa min takmili hayatiha aydan adaauha fi ljamaati ma al imkaani lakin bi sharti kawni l imaami mustawfiyan min awsaafi l imaamati li jamii l arkaani mu ne bokk na ci maanaam matal melow julli mooy nga jullee ko ca mbooloo ma ndem jàppandi na waaye nag ci chartub imaam bi nekk imaam boo xam ne dafay mottali maanaam melow julli da koy mën a matal te itam dafay matal melow nekk imaam dafay matal ponki julli gi gayra muttasimin bi bidatin aw dalalin aw fusuqin aw isyaanin
du nekk imam boo xamante ni dafay melowoo bidaa ak cànku ak kàccoor ak bi mooy yàlla ci cër yi ñëpp di ko seen su boobaa itam imam gu mel noonu du baax ndax imam mënta nekk koo xam ne day mee dans la mi ak xale yi ci mbedd mi xale yu jigéen yi wala muy naan sàngara nit ñi di ko gis wala muy tux imam du mel noonu moo tax mu ne imam bu mel noonu na nga ko wattu imaamu bidaa tam koo xam ne nitu bidaa la ni ki wahabi yi ñooñu itam maanaam kenn warul julli ci seen ginnaaw ndax ay kuréelu bidaa la moo tax mu nekk an yakuna mimman yunkirul wilayata awil karamata li anna zalika fisqun wa ayu fisqin yatawajjahu li saahibihi alzamm walmalaamatu li xurujihi bihi an manahiji ahli listiqaamati mu ne maanaam waroo julli ci ginnaaw koo xam ne dafay dingat wilaaya ak di weddi karaama wali yi ndax loolu mooy jëmmi maanaam kàccoor boo déggee ñu ne kàccoor rek sax li ci ëpp mooy koo xam ne dafay weddi nitu yàlla yeeg yu mel noonu te kooku li muy indil ci boppam mooy am ŋàññi ak biyeddaage rek waaw te dafa génn yoonu ñi nga xam ne ñoo nekk ci istiqaama ñooñu ñëpp dañoo d'accord ne wali yi dañoo am karaama te itam kenn du leen weddi mu ne waxat qaala jam'un min ahli sunnati wal jamaati a'dalul mazahibi an la yataqaddama fasiqun lil imamati wa shafaati mu ne maanaam waaxlu sunna wax nañ ne waaxlu sunna wal jamaa nee nañ yoon yi nga xamante ni dañoo jub yoon di ca gën mooy maanaam koo xamante ni ab kàccoor la ab saay-saay mu ne kooku du jiite du nekk imaam bu kenn du defal kenn shafaa itam kon nag imaam dañ ko war a tànn imaam dañ ko war a tànn waaye même bu ñu tànnul imaam tam taalibe Cheikh na Tijaani radiyallahu anhu dafa war a xool moom fan lay jullee du roy ci ginnaaw imaam bu nekk koo xam ne bu xëyee léegi day wax tarixa bi wax yu ñaaw kooku waroo julli ci ginnaaw moo tax mu ne wa xussat al muxaafazatu ala iqamati salaati bi zikri huna maa duxuliha fi ishtiraati al muxaafazati ala al awamiri alsharciyati li mazidi li'tinaa'i biha li kawniha aham ma yuxaafazu alayhi min umuri diini mu ne boo gisee nag li tax mu jagleel mbirum julli ak taxaw matalee ko mu beral ko fii alors que waxoon na ni maanaam li war ci taalibe bi mooy mu topp mboole mbirum sharia yi waaye teewul mu ber julli mu ne loolu boo ko gisee ndax julli ci mboole mbiru sharia yi la bokk mu ne ber gi mu ko ber nag mooy wane ni mu amee yitte maanaam ni mu yitteelee nitu tarixa yi ak ni mu yitteelee en particulier Cheikh na Tidiane radiyallahu taala anhu ci tarixaam daf koo yitteel mu ne moo tax ñu koy ber tout le temps di ko génne di wax ne nit ki dafa war a sàmmonte di julli juróom ca jàkka ja mu ne ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne as-salaatu imaadu diini fa man taraka salaata faqad kafara yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne julli ponk mooy ponk diine képp koo xam ne wàcc nga julli yow nekk nga yéeféer te loolu ñu bari dañ koy rusa wax ak di nëppal ak di def ay yu kenn xamul mais julli ku ko bàyyi yéeféer nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn jullit warta ragal wax ko ndax loolu mooy dëgg buñ la ci reyee rey nañ la ci dëgg buñ la ci dóoree dóor nañ la ci dëgg waaye képp koo xam ne doo julli yéeféer nga te loolu soxlawul sax ñuy teqantal li am ci mazhabu imam Malik ci ki nga xamante ni dafa julliwul ak ki nga xam ne moom dafa ne julli warul ci moom ak di expliquer loolu yëpp daanaka jaru ko parce que loolu yëpp taayaloo nit ñi rek ci lay dugg mais koo xam ne moom julli woo yéeféer nga waaw loolu moom bu fekkee li ñu wax ci mazhabu imam Malik nit ñi xam nañ ko comme waaw di wax naan su fekkee ni moom dafa fas ne moom julli warul ci moom ci lay nekk yéeféer waaye su fekkee julliwul yustataabu salaasatu ayyaam ñu xaar ko ñetti fan su fekkee tuubul ñu rey ko xaddan waaye dafay terewul ne day nekk jullit yooyu yëpp waxuñu ko mais lu ñuy wax mooy nit ki ci boppam di julli waaw nit ki di julli ndax lu ëpp ci ñi nga xam ne julli wuñ boo leen laajee ñoom pour ñoom julli warul ci ñoom garaawul waaw su boobaa itam kooku dafay nekk yéeféer moo tax Seydina Omar moom radiyallahu anhu daf daan wax ne wa fa inna ahamma umurikum indi as-salaatu mu ne leen li nga xamante ni moom moo ëpp solo ci man ci yéen mooy julli mu tekkee ni fa man xafizaha wa xaafaza alayha fa huwa lima siwaha ahfazu koo xamante ni dafa wattu julli di ko def correctement te sàmmonteeg julli lépp li wartu julli mu koy def mu ne kooku leneen lu dul julli tam bu ko dee def dafay sàmmonteeg moom waaye wa man dayyaaha fa huwa lima siwaha addiyaw koo xam ne dafay sànq mbirum julli kooku dana sànq tam leneen lu dul julli moo tax al-Arabi ibnu Saa'ih wax ne fal muxaafazatu alayha aakadu wa ahammu wal waaqi'u min annaasi yawma jabarallahu xaalana jamian xilaafuhu wa qadiman qaala mawlana Umar ibn al-Xattaab radiyallahu anhu wa huwa ala al-minbari
inna arrajula la yashibu aaridaahu fi lislaami wa ma akmala lillahi salaatan qiila wa kayfa zalika xaala laa yutimu xushuuaha wa tawaaduaha wa iqbaalahu ala llahi fiha. mu ne li nga xamante ni mooy sàmmonteeg julli juróom yi bokk na ci li gën a feddaliku ak li gën a maanaam yitteel waa tarixa bi. mu ne te itam li nga xam ne moom moo xew léegi mu ne dafa wuuteeg lii. mu ne nag kon yàlla na yàlla jubbanti suñu état bi ñu nekkee te mooy ñàkk di dem di jullee ci sa jàkka ja julli juróom. mu ne loolu dëppoowul ak tarixa bi. mu ne te Seydina Omar radiyallahu taala anhu daf doon wax te fekk booba mi ngi ci minbar. mu ne nit dana dem ba béjjaaw fekk ñaari kaabaabam yi maanaam day dem ba ñaari kaabaabam yi béjjaaw ñaari ngaamam yi fees dell ak karaw gu weex te fekk mësul matal benn julli ngir yàlla. nee na bi nga xamee ni wax na loolu ñu ne ko waa loolu nan la mën a nekkee mu ne kooku kat day julli ba pare koo xamante ni diiru dundam julli na ba pare waaye toroxlu wu ci wàcce wu ci boppam te itam dëkk malul yàlla moom day julli noonu rek parce que day na julli daal pour noppalu. waaw mu ne kooku gis nga dana julli ba génn àdduna dem ba ñaari kaaba ba mi fees dell ak karaw gu weex te teewul mosul matal benn julli ngir yàlla. moo tax doy na waar daal mbirum julli daal lu mat a lijjanti la. alxaadi Abu Bakar ibn al Arabi borom ahkaamul Qur'an maliki bu mag boobu wax na ni wala qad raaytu mimman laa yuxaafizu alayha man laa uxsiihi wa amma man yuxaafizuha fala aaddu minhum xamsatan. Abu Bakar ibn al Arabi nee na man daal ñi nga xamante ni moom duñ sàmmonteeg mbirum julli correctement mu ne ñooñu moom li ma ci gis kenn mënu koo takk ndax bëriwaay. mu ne waaye koo xamante ni dafay sàmmoog julli correctement mu ne loolu moom li mu ci gis moom daanaka maanaam munu cee lim 5 personnes yoo xamante ni xam na leen te ñuy sàmmonteeg mbiru julli di ko def correctement mu ne moom loolu xamu ko. moo tax Sayyid Ahmad Sukayri radiyallahu taala anhu wax ci téeréem boobu tudd buluuxul amaani mu ne nee na wa yanbaghi mi ngi tudd buluuxul amaani bil ijaazati li muridil wirdi tijaani nee na wa yanbaghi lil muridi an yahtamma qabla kulli naafilatin kayfa ma kaanat bi adaa'i salaati al faridati fi awqaatiha. nee na yell na ci ab taalibe mu yittewoo njëkk muy def benn naafila ci mu jooxe ay julli farataam ca waxtu ya. wa bil axasi fil jamaati bi itqaanin tàmmin mu ne bokk na ci nag ci te tam en particulier war na fexe ba julleem yi mu defee ko ca mbooloo ma te mu xarañee julli ga. wa an yu addiya ma asa an yakuna taxallada fi zimmatihi min fawaitiha mu ne te itam mu fexe ba fay yi nga xamante ni ay wérd ay maanaam julli la yoo xam ne daf koo faatoon te fayeegu ko te yoo xam ne gàll nañ ko ci loosam pour mu fay ko mu ne yooyu na ko fay ndax fa inna kasiran min al mukallafina yakunu tarattaba alayhim salawaatun munzu balagu walam yahtamu bi qadaiha ma annaha fi zimmatihim. mu ne parce que dafa am ñu bëri ñoo xam ne dañuy dem ba nekk mukallaf fekk am na ay julli yoo xam ne ñoom dañ koo faat yu bari ca bañ mukallafee bañ demee bay conscient nag bëgg a tàmbalee julli mu ne yooyu duñ ko fay. mu ne te ànd ak ni yooyu kat gàll nañ ko ci seen loos de yooyu dañ ko war a fay te wal istixaalu biha awla min saairin nawaafili te yitte woo fay loolu moo gën ñuy dem di naafila. te daw sit gis nga lii mooy xaalu sénégalais moom du dem jàkk julli juróom ajjum mën naa bañ a dem julli mais korite ak tabaski dafay ñëw solu ànd ak ay doomam dem julli ci loo xam ne du julli farata waaye bu fekkee yi farata moom fonk ko. moo tax mu ne dafa am ñu bari ñoo xam ne buñ nekkee majeur duñ julli buñ demee ba conscient na commencé julli duñ xalaat nag yañ faatoon ñu jéem ko fay te yooyu dañ ko war a fay ndax daf leen war. mu ne wa minha aydan xawlul alaamati akan suusi li waladihi sayidi abdullahi ibn xilaal maanaam abdullahi min xilaali risalatihi lahul musammat wasiyatu nuuri li waladina al mabruur. mu ne sayid muhammad akan suusi radiallahu taala anhu dafa wax doomam maanaam ci benn wasiya boo xam ne daf ko doon dénk benn dénkaane mu wax ko ne ko fa in xadarati salaatu fa salli qabla kulli shay'in wala tatrukil jamaa. mu ne ko bu fekkee julli teew na nga julli njëkk ngay def dara te itam bul mësa bàyyi mbooloo wala siyama fi subhi wal isha'i kama qaddamna laka tawsiyata bi zalika. mu ne rawatina julli suba ak julli gee mu ne yooyu dee ko teewee comme ni nga xam ne noonu lañu ko dénkee woon bu ko mës di faat. faqad warada anna man salla ahadahuma fi jamaatin kaana fi zimmatillahi ila al axira. mu ne ko
képp koo xamante ni maanaam julli nga benn ci ñaari julli yooyu ci mbooloo te mooy julli suba wala julli gée mu ne kooku yàlla dafay nekk ci kóllëre yàlla da koy sàmm maanaam ba muy julli waat beneen julli bi maanaam boo jullee tey julli suba yaa ngi ci kóllëre yàlla ba ngay julli waat beneen julli suba bi niki noonu gée mu ne fa isa xaafaza alayhima fi jamaatin kaana fi zimmatillahi fi jamii umurihi su fekkee nag julli na ñaar yëpp ca mbooloo ma ca jàkka ja te mooy julli suba ak julli gée mu ne su boobaa dafay nekk ci kóllëre yàlla maanaam ci bépp mbiram te mu ne wa man kaana fi zimmatillahi la yaqdiru alayhi ahadun bi suuin wa hakaza tafalu fi kulli nuzulin wa fi kulli yawmin mu ne te képp koo xamante ni yaa ngi ci maanaam yaa ngi ci kóllëre yàlla amul kenn koo xam ne dana am possibilité jëf ci yow lenn loo xam ne lu ñaaw la mu ne tey na nga koo bàyyi xel ci lépp loo xam ne moom ngay def ci bépp fan na nga bàyyi xel loolu te mooy julli ngi nga def ko ca mbooloo ma moo tax al-Arabi ibnu Saih wax ne waxad adrakna man adraknaahu min xaasati ashaabi saydina radiallahu taala anhu alladina kaanu yulaqinuuna awraadahu ida atamma man yaquzu anhum ishtaratu alayhi ida ataahum dafa ne waxad adrakna man adraknaahu min xaasati ashaabi saydina radiallahu anhu alladina kaanu yulaqinuuna awraadahu ida ataahum man yaquzu anhum ishtaratu alayhi haza sharti qabla kulli cheyin wa amaru gayrahu min altalaamizi ahli sidqi fi l iradati an yuallimuuhu tahaarata qabla kulli cheyin mu ne al-Arabi ibn Saih nee na bokk na ci li nga xam ne moom jëlee na ko ci lenn ci taalibi Seydina Cheikh radiallahu taala anhu mu ne ñoom bu fekkoon nit mës na ñëw ci ñoom ne dafay jël wérd bu ñu koy jox wérd dañuy gàll ci moom charte bi te ne ko mooy dafa war a sàmmonte ak maanaam julli juróom yi ca mbooloo ma ca jàkka ja mu ne nga gis bépp taalibe boo xam ne nekk na ci ñoom dañ lay gàll loolu itam ba pare ñu wax leen ne leen ñu jàngal waa ji nga xam ne moo jël si wérd nan la war a laabee te gis nga lii ñu bari duñ ko def mooy nit dafay ñëw ci yow di jël si wérd fekk xaqiqatan moom mënul jàpp te koo xam ne mënoo jàpp yow sa wérd wérul ba ngay wérd mu ne su ko defee moom bu ñoom buñ ñëwee loolu lay njëkk a lijjanti jéem leen jàngal nan la ñuy maanaam jàppee nan la ñuy laabee bi an yurshiduhu ila aadaabi qadaa il xaajati wa yuallimuhu kayfiyata al istibraai wal istinjaai ala ma yanbagi shar'an mu ne niki noonu dañ koy orienté ci nan lay fajee aajoom ci bu duggee ci biir wanak yi ndax su fekkee yow mënoo ko doo xamoo maanaam nan nga war a wattandikoo sobe su boobaa yow sa boo moytuwul sa yére yëpp sobe lay nekk nga jàpp su boobaa boo wéree sa wér du wér mu ne moo tax ñoom dañu leen di jàngal nan la ñuy fajee aajo ñu jàngal leen nan la ñuy defee istibra te mooy ferlu te mooy soo tuuree ndox ba pare temps bi ngay taxaw di xaar ba saw mi jeex ci yow loolu mooy istibra niki noonu ñu jàngal ko nu muy tàncoo maanaam su paree nan lay jëlee nan lay daan raxasee sobe gi ak ndox ci ni nga xam ne noonu la yellee ci sharia dañ ko koy jàngal moo tax mu ne suma kayfiyatal wudu i kazalika baxda an yuarrifuhu alfuruda wa sunana wal mandubaati fi zalika mu ne niki noonu dañ koy jàngal après nan lay jàppee ginnaaw bi nga xamee ni maanaam xamal nañ ko lan mooy farata jàpp yi ak sunna yi ak yiñ sopp ci jàpp suma kayfiyatal xusli min al janabati kazalika wa mafrudaatihi wa masnunaatihi niki noonu dañ koy jàngal faratay sangu farata ñu jàngal ko maanaam sangu janaaba ñu jàngal ko jàngal ko maanaam lan mooy farata yi ak lan mooy sunna yi suma kayfiyati salaati aydan ala wajhi al akmali min itmaami arkaaniha wa taxsini hayatiha ala al xaddi al mahdudi fi zalika mu ne niki noonu ginnaaw ñu jàngal ko julli nan la koy defee ba mu nekk julli koo xamante ni julli ku mat la ci melo bi maanaam ak yi nga xamante ni ay limite la ñuy limital ngir julli yépp dañ ko koy xamal jàngal ko kon gis nga mbirum joxe wérdu du affaire bu simple maanaam nit ki warul ñëw rek nga taalal sa loxo rek jox ko wérdu mu dem te xamoo ci lu mu nekkee war nga fexe ba xam ne waa ji ndax condition yi tax wérdu wér moom mën na ko matal te dafa bokk ci condition yooyu mooy mu mën a jàpp foofu mu mën a jàpp ndax ku mënul jàpp yow mënoo am maanaam jàpp gu baax sa wérdu mënta baax te itam kooku julleem sax baaxul kon pour mu nekk jullit sax day nekk problème bala moo jël wérd kon ki ngay jox wérdu war nga ko poser question yëpp laaj ko ndax loolu yëpp mën na ko su boobaa nga doog ko koo jox kon sonn ci mbirum taalibe yi loolu dafa war a muqaddam bi maanaam ku ci nekk mu lijjanti la xool li nga xamante ni moom moo war ci yow mu taxaw ci sonn ci ba nga xam ko ginnaaw gi mu doog laa jox wérd waaye bañ a ñëw rek
200 personnes taxaw nga tàll sa loxo ne da nga leen di jox wér loolu moom caaxaan lay gën a niru ak fooyee tarixa bi waaye loolu du sunna maanaam du liñ miin tam ci tarixa bi loolu du li Seydina Cheikh radiallahu taala anhu wax du lenn loo xam ne kenn ci xulafaa u Seydina Cheikh yi wax na ko waaw ndax mu xadam dafa war a gaaral charte yi ki muy jox wér mu xool ay état am xool moom ndax moom mën naa jàpp ndax moom jullit la sax waaw dangay gis ku ñëw yow ku dul jullit mën na ñëw rek ne la jox ma wér bi nga jox ko ko di parce que ñoom duñ poser question te boo dul poser question nit ki doo xam lan mooy mbiram kon loolu farata la moo tax Sidi Mouhamed Akan Suusi daf daan faral di wax souvent buy ijaazaal nit da lay wax ne la na nga yittewoo maanaam wala muy jox sax nit wér naan la da nga yittewoo maanaam matal julli waaw daf daan wax ni yitte bi nekkul ci julli kese waaw yitte bi nekkul ci julli kese moo tax mu daan wax ne fa awlaa ma yatanabbahu almuminu lahu huwa iqamatu salaati la wujuda salaati mu ne li nga xamante ni moo jar ñu yee ci ab jullit mooy mu taxawal julli pas mu julli kese julli naa rek loolu du li am njëriñ mais mooy nga taxawal julli gi correctement li war ci julli gi yépp nga def ko kon nag lii ñëpp war nañ ko bàyyi xel bépp mu xadam boo xam ne yaa ngi jox tam ab taalibi wérdu war nga tam nga xool ay mbiram moom ndax mën na jàpp ndax maanaam mën na sangu farata ndax xam na nu ñuy jullee bu pare ba nga xam ne yi ko war yëpp xam na ko mën na ko su boobaa nag léegi boobaa tarixa mën a baax pour moom waaye koo xam ne sa charia xamoo ci dara su boobaa itam sa tarixa dafay nekk problème kon nag xam naa ñu yem fi incha allah ba beneen yoon ñu doog a continuer ci Munyatul Murid allahuma salli ala habibi rabbil alamin sayidna mawlana muhammad xayril alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam